asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi baaxoo topp seen page bi di Leeru Baye Fall TV ñoo ngi leen di jaajëfalaat te di leen wax ngeen wéy seen ànd ak ñun fii ci Touba Fall tool yi Serigne Cheikh Ndigal Fall tey jii di 17 ñu ngi fii ci tool yi gis ngeen ko noonu roñ nañ gerte gi ba nekk ci roñ ngooñ mi noonu war ko jébbal Serigne bi gis ngeen ko benn naafo mag lañ koy def fële Serigne Cheikh Ndigal Fall wàcc si na si tool yi léegi fekkee jeexintalu tool yi gis ngeen ko noonu ku ne xam ne fan yii yëpp Serigne bi mu ngi woon ci ay tournée fële ca réewum États-Unis tey jii nag la wàcc si fii ci Touba Fall ñëw fekkee liggéey bi ñu fas yéene dem ba ci moom digtal leen image yi comme ni niñ ko baaxoo ànd ak yéen jaa ngeen jëf. donc sëñ baa ngi noonu ak mbokki taalibe yi comme nañ nga ko gisee rek gis ngeen tool yi àgg na sëñ bi dikk na ñaanal na mbooloo mi daal di leen di yeewi ñu dellu ci yitte incha allah te nii lañ ko àndee ak yéen te noonu rek lañ ko baaxoo àndee ak yéen jërë ngeen jëf ñu joxante dig dajee ba beneen yoon. Leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal gu mel ni yow Faal ma seefu ko gis